maa ngi lay digal nga seet bu baax li nga xam ne weesu woon na ci sa dund. na nga seet lépp loo xam ne wóor na la ne baa yaakaar nga ne baa njort nga ne dana la tee dugg aljana, loola na nga ko tuub gu sell. lépp loo xam ne daal weesu woon nga te nga njort rek baa nga xam wér ne lii mën na laa tee dugg aljana, na nga tuub loola. loolu laa la njëkk a digal ne ko nag maa ngi lay digalit nga seet lépp loo xam ne moom wóor nga ne baa yaakaar nga ne lii mën na laa dugal àjjana rek ci jëf yu baax ya nga farlu ci bu baax te taqoo loola. mooy wa amuru laka aydan bi an tajtahida fi kulli ma tayaqanta aw rajawta annahu yuwaddika ilal jannati allati wa'ida al muttaqun. mu ne ko maa ngi lay dénk nga digal sa waa dëkk bii, mooy ñi nga nekkal ci sa dëkk ba, ñoom ñëpp nga digal leen ragal yàlla ak jëfe ndigalul yàlla ak moyu tere yàlla. mu ne ko yow ci sa bopp ak ñi nga bokkal dëkk ca dëkk ba, bu ngeen saxee ci loolu mooy ragal yàlla ak jëfe ndigal yàlla ak moyu ay tereem day matal ko sëkk ci lépp lu yàlla digle, na nga xam ne day yàlla dana la musal yow ak sa waa dëkk ba, ñoom ñëpp nag ña ca kaw ak ña ci suuf, ci tiiti bis penc ba. mu ne ko daal bu ngeen matalee lépp lu yàlla digle rek da ngeen mucc ci tiiti bis penc ba incha allahu taala. ne ko nag yittewoo gi nga yittewoo ci mbirum siraat bay laaj lan moo la ci mën a musal, loolu day tegtale ne yàlla dalaa nar a jéggal rek say bàkkaar ya weesu woon. waaw mu ne ko yittewoo daal gis a xel nekk siraat nga yittewoo ko lool ba di laaj lan moo la ci nar a musal ngir nga mën a topp loola, loolu day wane nag yàlla dalaa nar a jéggal sa bàkkaar yi wéy woon incha allah. mu ne ko it nag boo ñëwee fii fekk si ma fii, danaa la musal ci lépp loo xam ne mën na laa àggale jëmale ci ak texee di. mu ñaan ne aadana allahu wa iyaakum maha minha, yàlla nanu yàlla boole musal ci ak texee di.